أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yu tedd yi siiful seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo l'islam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen nu ñu ko baaxoo woon altina bu jot ñu tànn benn thème waxtaan ko ak mbokk yi fa tabarakallahu tey nag ñu tànnoon temu julli ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu julli ci yenentu bi borom bi tabaraka wa taala moo ko digle ci alquran buñ demee sa suratul ahzab aya 56 borom bi tabaraka wa taala ma ngi fay wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما borom bi nee na moom yàlla ak ay malaakam ñu ngi julli ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen julli ci yenentu bi te ngeen sëlmal ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ak ay malaakam ñu ngi julli ci yenentu bi fa tabarakallahu jullig yàlla ci yenent bi mooy tagg gi nga xam ne moom la koy tagg fa malaaka ya dolli ko yërmande fa tabarakallahu ak yu ni mel jullig malaaka yi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaanal gi nga xam ne moom lañ koy ñaanal boromam fa tabarakallahu nga gis ne borom bi tabaraka wa taala li mu digle bari na ne nañ ko def waaye gis nga julli ci yenentu bi bim ko diglee moom yàlla nee na moom mooy ki nga xam ne moo ñi si jiitu moom ak ay malaakam mu ne yéen ñi nga xam ne yéen di way gëm kon na ngeen julli ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yenentu bi nekk loo xam ne lu bëree bëri ngëneel la buñ jàngee hadis sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 ومن صلى علي 10 صلى الله عليه 100 ومن صلى علي 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى علي 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة صلى الله عليه وسلم نينا كو جولي سي من بن جولي yàlla dana julli ci yow fukki julli ku julli ci man fukki julli yàlla dana julli ci yow téeméeri julli ku julli ci man téeméeri julli yàlla dana julli ci yow junney julli ku julli ci man junney julli sallallahu alayhi wa sallam nee na yow jàm boobu sa mbagg ak sama mbagg ñooy riisoo sa buntu aljanna fa tabarakallahu jullig yàlla ci jàm bi nag fa tabarakallahu mooy jéggal ko dolli ko yërmande fa tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ci beneen hadis boo xam ne ibni Mas'ud radiyallahu anhu moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne awla nnaasi bi yawma alqiyama aktharuhum alayya salatan hadis boobu Tirmizi moo ko solo ibni Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal qiyam ki nga xam ne mooy gën a yeey ci nit ñi ci man mooy ki ci ëppoon lim daan julli ci man ëllëg daal kii gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp li nga xam ne moom ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañuy bëril di julli ci yonent bi
buñ bëggee ëllëg bokk ca mbooloo ma nga xam ne ñoom la sallallahu alayhi wa sallam di rambu sa kanam boromam. wa an Aws bun Aws radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min afdali ayyamikum yawma aljumaa fa aksiru alayya min alsalati fihi fa inna salatakum maarudatun alayya. jëlee nañ ci kuñ naan Aws doomu Aws yal na ko yàlla gërëm mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fan yi bokk na bisi gën mooy yawmul jumaa. kon bisu aljuma sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu bëril li ñuy julli ci Yonent bi fa tabarakallahu julli ci Yonent bi bis bu nekk la waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu aljuma nañ ko gën a bëril. boo daan julli ci Yonent bi bis bu nekk téeméeri yoon fexeel bu bisu aljuma jotee nga def ko ñaar téeméer nga def ko ñetti téeméer nga def ko junne nga def ko ñaari junne nga def ko juróomi junne ba nu mu gën a bëree noonu la gën a baaxee fa tabarakallahu. ba tey sallallahu alayhi wa sallam di wax ne atani jibrilu wa mikailu wa israfilu wa azrailu alayhim assalam fa qala jibrail ya rasul allah man salla alayka fi kulli yawmin 10 marrat ana axuzu bi yadihi wa amurruhu ala sirati kalbarqi alxaatif. wa qala mikail alayhi salam ana asqihi min hawdik. wa qala israfil alayhi salam ana asjudu lillahi taala ma arfa'u ra'si hatta yaghfira allahu lah. wa qala azrail ana aqbidu ruhahu kama aqbidu arwaha al anbiyai alayhim assalam. sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril daf ma dikkal ak mikail ak israfil ak azrail alayhim assalam. nee na jibril ne ma yow Yonent bi ku julli ci yow bis bu nekk fukki yoon nee na kooku ëllëg man may jàpp ci loxom rombale ko sirat. loolu la ko jibril wax. ku julli ci yow daal bis bu nekk fukki yoon ëllëg buy jàggi sirat may jàpp ci loxom jàggale ko sirat. loolu fa tabarakallahu ngëneel la te nee na jàggil gi ma koy jàggil sirat dana gaaw ba mel ni mbelxat. fa tabarakallahu mikail ne ma ku julli ci yow fukki yoon bis bu nekk ëllëg maa koy nandal si sa déegu kaw saraga. israfil ne ma ku julli ci yow fukki yoon bis bu nekk ëllëg danaa sujjoot ci kanam borom bi tabaraka wa taala du ma yëkkati sama bopp lu dul ne yàlla da ko jéggal moom jàmm boobu nga xam ne bis bu nekk dana julli ci yow fukki yoon. azrail ne ma ku julli ci yow bis bu nekk fukki yoon ëllëg su may jàpp ruuxam dama koy jàpp damay rocc ruuxam comme ni nga xamee ne noonu lay roccee arwaahul anbiya'i ruuxu Yonent yi alayhim assalaam. fa tabarakallahu ba tey sallallahu alayhi wa sallam di wax ci beneen xadis ne man salla alayya salatan sallallahu alayhi 10 salawat wa hattat anhu 10 khati'at wa rafa'at lahu 10 darajat. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man fukki julli yàlla dana ko faral fukki ñaawteef yëkkatil ko fukki daraja. waxtu woo jullee ci Yonent bi fukki julli yàlla faral la fukki ñaawteef yëkkatil la fukki daraja. fa tabarakallahu loolu ngëneel gu rëy rëy la. ba tey sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis ne man salla alayya marratan lam tabqa min zunubihi zarra. sallallahu alayhi wa sallam nee na benn yoon rek boo ko jullee ci man say bàkkaar bu doon 10 millions wala muy 50 millions nu mu mën di bëri bu doon ay milliards la sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci man benn yoon yàlla def ko zéro dootoo am benn bàkkaar. fa tabarakallahu man salla alayya marratan lam tabqa min zunubihi dharra. ba tey muy wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
inna allaha taala xalaqa malaikatan bi aydihim aqlamun min zahab wa qaratisin min fidda la yaktubuna shay'an illa salatu alayya wa ala ahli bayti. sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bind na ay malaaka yoo xam ne ña nga téye ci seeni loxo ay xalima yoo xam ne wurus la ak ay këyit yoo xam ne këyitu xaalis la. duñu bind ca xalima yooyu ak këyit yooya lu dul jaam bi nga xam ne dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiyaaba jami am moom la ñuy bind ca kayit yooyu nga xam ne kayitu xaalis la ak xalima yooyu nga xam ne xalimaay wurus la. fa tabarakallahu ki julli ci yonent bi julli ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tiyaabam ci kayit googu lañ koy bind, xalima ak wurus lañ koy bindee. moo tax ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis ne raghima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. julli ci yonent bi li nga ci mën a amee ci tiyaaba nu mu bëree ak nu mu yombee jafewul. sallallahu alayhi wa sallam nee na yow mi nga xam ne dangaa dégg ñu tudd sama tur julli woo ci man, sallallahu alayhi wa sallam nee na yow toroxtaange ñeel na la. raghima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. mu wax ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen hadis ne albaghilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nay dëgg boo ko bëggee xam mooy ki dégg sama tur ñu tudd ko julli woo ci man. boo bëggee gis ku nay rek jàppal kooka. fa tabarakallahu julli ci yonent bi lu bëree bëri ngëneel la. moo tax shaa'ir ba waykat ba di wax ne adimi salata ala alhabibi fa salatuhu nuurun wa tib watlub biha ma tartajihi tanal biha awfa nasib. فالله صلى والملائكة الكرام على الحبيب وأنال من صلى عليه الخير والمدد الرحيب. إن الصلاة على رسول الله شمس لا تغيب فإذا رجوت الله في أمر صغير أو عصيب فابدأ دعاءك واختتمه بالصلاة على الحبيب. ويكت بنينا nanga saxal di julli si soppeb yàlla ba te moo di sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la gëtt la. ki nga xam ne daa baaxoo di julli ci yonent bi kooku dana dem ba xet gu naqadi sax dootul ko xeeñ. julli gi muy julli ci yonent bi parfum la ci moom. ki baaxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku foo ko gis kanam ga day leer nañ, ndax fa salaatuhu nuurun. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la. mu ne nag watlub biha ma tartajihi tanal biha awfa nasib. nee na loo soxla aajo boo mën a am nee na jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene sa aajo ba aajo boobu day faju. moom daal watlub biha ma tartajihi tanal biha awfa nasib. aajo ba dana faju, yeneen i aajo faju, yeneen i aajo faju. moom daal lépp loo soxla rek day teew si sa kanam feeg yaa ngi saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi moo gën a gaaw ci mën a faj aajo yi. fallahu salla wal malaikatu alkiramu ala alhabibi. ndax yàlla ak ay malaakam sax ña ngay julli ci yonent bi niñ ko jàngee léegi ci aaya bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mu teg si ne wa anaala man salla alayhi alxayra wal madad arrahib. yàlla ak ay malaakam ña ngay julli ci yonent bi. képp koo xam ne itam julli nga ci yonent bi rek yàlla jox la yiw ak tëbbu la tëbb goo xam ne tëbb gu yaatu lay doon. fa tabarakallahu ci leer ak moom daal yiw woo xam ne kenn xamul na muy toll, yàlla rek moo xam na muy toll. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu fa yàlla. mu ne inna salata ala rasulillahi shamsun la taghib. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jant la boo xam ne du sox. kon nag fa iza rajawta allaha fi amrin saghirin aw asib fabda du'aaka waxtatimhu bisalati ala alhabib. nee na daal bu fekkee ne da nga am mbir nu mu ndaw ndaw wala benn jafe-jafe nee na yaakaaral yàlla, tàllal say loxo ñaan ko,
te ñaan nga nee na nanga ko tëjee julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nga toqar aajo booba léegi lay faj sun maam Cheikh Seydil Haaji Malick fa tabarakallahu wax ca téeram bu tedd boobu zajrul qulub ne wa in turidan nayla alwusuli li xaaliqi alayka ala alhaadi salata tusib wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayidi almahmudi wa huwa habibu wa awjada baaqi alxalqi taazima hibbihi alayhi tahiyatu lilahi tatibu su maam Cheikh Seydil Haaji Malick nee na bu fekkee ne da ngaa nam ma yegg ci yàlla boo bëggee yegg ci yàlla yow jàmbi nee na maa ngi lay dénk ngay sax di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na yàlla amul dara lu mu bind ngir boppam yàlla lépp lu mu bind rek daf koo bind ngir yenent bi sallallahu alayhi wa sallam siwa sayidi almahmudi wa huwa habib wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa sayidi almahmudi wa huwa habibu yàlla kenn rek la bind ngir boppam mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon leneen li fi des di mbindeef lu tax yàlla bind ko comme que moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la bind ngir boppam kon mbindeef yi des nag kana tax yàlla bind ko mu ne wa awjada baaqil xalqi taazima hibbihi alayhi tahiyatul ilahi tatibu li des si mbindeef yëpp yàlla daf koo amal ngir terale ko sallallahu alayhi wa sallam